sama jumelle la ñoo bokk benn jour bu ñu judd muy le 20 février ndaxte. Je te souhaite un bon anniversaire. Merci à toi aussi mon jumeau. allahumma amiin ñu defal ñu ko ñun ñëpp. may la ay biscuit d'or ñun ñëpp incha allah. mais ndaxte maa ngi lay nuyu. maa ngi lay fay bu baax a baax di nuyu képp ku toog këram di ñu seetaan macha allah. ma bàyyi la nag nga nuyoog sa soppe ndaxte da ngaa bëri ay soppe. waa gis nga sama soppe fépp fu mu mënti nekk ci àdduna bi maa ngi leen di nuyu di leen wax ni que bëgg naa leen trop je vous salue. mais lan moo war a sa teewaay tey fii nii ndaxte. tey moom dañoo ñëw pour inauguration sunu stade bi nga xam ne tey jii defal nañ ñu ko fi ñu kontaan ci lool ak tamit ñu tuddee ko kii di sunu maam maître Abdoulaye Wade mii di ancien président du Sénégal ak tamit ñu war fee sargal sunu joueurs yi ñi nga xam ne ñoom ñoo jëli ji coupe bi fu sori ñëw indi ñu ko macha allah man ba mu juddoo ba tey maa ngi koy door a fekkee du dëgg génération 2000 gi ñu ngi koy door a fekkee ngeen jox ñu cadeau bi kontaan nañ ci yéen. kontaan nañ ci yow ndax. gis nga ñoo far. lan ngay wax say mbokk yi nekk seen petit gàllé ak Tata Ngoné Ndour. di wax leen ni que bëgg naa leen rek comme chaque jour ni ma leen koy waxee je vous aime tellement mes amours. merci beaucoup merci. au revoir. ciao bye. ñoo bokk école daw jàng rek lay def papa day daw jàng ñëw naan ma Amadou yow bu leen ngay dugg waa suba est-ce que naa ñëw daw rek lay def. da ngaa mën a tey waa kayit ñu ngi lay dégg. Tata Ngoné Faye ñu jàng ngay daw. waa léegi yow pare nga xuloo ni nga may napp naa ma bàyyi la nga nuyu ak sa soppe. waaw maa ngi leen di nuyu Sénégal ñëpp vraiment. di bëgg gaay waaw non mais Aïcha la moo war a sa teewaay tey fii ci stade bi tey. waa stade bi tey képp kuy sénégalais rek wala nga bokk ci Sénégal rek war nga ñëw ci sunu stade bi parce que ñoo ko moom. noonu la ko déggee. waaw yaay borom raagante. waaw yow kan moo raagante ba ngay woy raagante. waaye kan naa nga tuuma. waaw mais Aïcha ñu bàyyi la nga tàggatoo gaay. waaw maa ngi leen di bisou di leen wax à tout à l'heure incha allah. yëngu-yëngu dëgg la. jeex na mais xale bi dafa xew fari nag daa xew torop borom Grand Yoff borom Mbaaw Bintu maa ngi leen nuyu. maa ngi lay fay Amadou. di la ñaanal jàmm. maa ngi la koy ñaanalaat. lan mooy sa teewaay tey fii nii nga xamante ni si mooy suñu inauguration stade bu bees. waaw tey dañoo ñëw pour fekkee. waaw bëggal xol yi tamit. yaa ma gën a xam. mais nee nañ la yow da ngaa ndoroog Titi wax nañu. dañ ma wax ay waay. amiin. waaw ndoroog Titi. amiin waay. yàlla na yàlla defal jàmm. yàlla naa mel ni moom. ba xam nga ni kontaan na. kontaan naa maa la. ba xam nga ni bëgg na. maa gën a kontaan. kii mooy Bintu ñun nag nii la ñuy dundee mbay nii la ñu nekkee ci biir gàlle bi vraiment nag ñi ngi am mbégte ak contentement mais nag ndaanaan yaa ngi fi.